gaañ yi dañu jóg yéefar yi sonal Sayyiduna Muhammad ba dem ba koy joxar bi baaraam naan ko yadullahi maghlula xam nga loolu lu muy tekki mooy yow Muhammad sa yàlla ji loxo bi dafa dagg ci concu li comme niñ koy waxee ñun rek mooy dafa nay yàlla da leen a saaga ndey yàlla foofu la njëkk a saaga xul la tey deexum kon bu ñu demee ba offense. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullah. gis ngeen waa ji si vidéo bi nu muy ñàkkalee teggin borom bi subhaanahu wa taala di askanale borom bi subhaanahu wa taala saaga ndey parce que mu ngi défendre ay politiciens mu ngi défendre ay ñu mu jàppee ay sëriñ pour attaquer ñi nga xam ne ay adversaire am lañ valider wax ju ñaaw nga xamante ni mu leen koy wax amul fenn fu muy dellu fu lu si borom bi subhaanahu wa taala ne borom bi subhaanahu wa taala dafa saaga ndey te loolu sañu ko askanale sëriñam bu muy défendre politicien bu muy défendre sax sañu ko askanale tom ñum ñi ñëpp am nañ fu ñu bokk te fu ñu bokk doo leen sax gis ñu génn ŋaang ci wax ju ñaaw ji nga xamante ne waaju réew ji wax na ko borom bi subhaanahu wa taala te bu ko waxoon kilifa yi fu ñu bokk ñoom ñëpp ñu ngi def conférence de presse woo askan wi bëgg a taal dëkk bi nee na borom bi subhaanahu wa taala dafa saaga ndey aaya bi ñëpp xam nañ ne amul dara liy wane subhaanallah ñii dañoo xam dañoo réew xam dañoo dof borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci yahudi yi nga xam ne dañuy ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yadullahi maghlula seen yàlla ji de loxo yi dañ koo jénk maanaam dafa nay du joxe yàlla ne leen ñoom lañu jéng seen loxo ñoom yahudi ñoom ñoo nay maanaam loolu lan moo siy saaga ghullat aydihim yàlla def ne au contraire bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yasha yàlla moom dafa tàlli dafay joxe nu mu ko neexee waaye nag dafay joxe avec sagesse parce que moom moo xam lu nëbb wala basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fi l ard walakin yunazilu bi qadarin ma yasha yàlla bu fekkoon dafa wàccee xéewal bi ma ñëpp am nee na boobaa nit ñi dañuy bew si kaw suuf waaye moom mooy xool lu ànd ak xikma mu def ko yàlla waxaat ci même aaya bi lu'inu lima qaalu wa qaalat alyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu lima qaalu ñoom yàlla dafa leen rëbb ci wax jooju ñu wax na yàlla dafa nay yahudi lu ñu wax ba yàlla rëbbu leen ak kii lu mu wax ba moo si gën a bon kii dafa askanale yàlla saaga ndey loolu askanale yàlla kon moom rëbb borom bi subhaanahu wa taala du ko mooy fekkee nu tuubul si kaa bi moo yahudi ñoo yem kiif ndax ñii dañoo askanale yàlla nay ñii moom mu askanale yàlla saaga ñaar yëpp nekk ñaari melokaan yi nga xamante ne melokaanu matadi la boo xamante ne yellul ñu melal ko borom bi subhaanahu wa taala te doo ko dégg si ñenn ñu dul ay nit yi nga xam ne dañuy askane seen bopp si diine moom nee na ab imaam la am leen teggin ci yàlla yéen seen sëriñ rek ngeen respecté woo leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam respecté woo leen borom bi subhaanahu wa taala ku wax sax yàlla nee na yonent nee na ngeen jàpp ne dafay gaaruwaale seen sëriñ si te yéen boo leen taxawee di fenal borom bi subhaanahu wa taala di ko sosal ragal leen yàlla si li ngeen def fu mu ne nii bu ku wax ngeen ne xale yi dañoo réew dañu attaqué ñi subhaanallah te yéen seen reewande amu leen fenn fu leen koy jëmale fu dul si yàlla nga xam ne sa wax ji boo ko tuubul rëbb bu yàlla du la mooy ndax yahudi loolu ñu wax borom subhaanahu wa taala daf leen ci rëbb te yow li nga wax moo gën a bon fuuf ñoom lu ñu wax te yow da nga ne yàlla borom subhaanahu dafa saaga ndey te loolu ña ma woo ko wax si sa baay ña ma woo ko wax si sa sëriñ bi nga xam ne moom nga jokk ña ma woo ko wax si ñoom yal nañu yàlla musal ci topp bidaa topp yi wootekatu bidaa yi yal nañu yàlla musal ci topp bokkaale musal ñu si topp wootekatu bokkaale yi yàlla borom subhaanahu wa taala ma ñu dégg ak topp sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain